Touba Allemagne mooy chaîne bi nu mënul ñàkk waaw mooy chaîne bi xarañ lool ci liggéeyub sëriñ bi te di ko gëstu dawal YouTube nga bind Touba Allemagne te abonné bés cloche de notification bi ngir mën a jot bépp vidéo ndax sëriñ Touba lim nu jàngal mooy wakun la da cheikh yi kay mayitin wudia bayna yaday xaasilihi tantafia soo nekkee ci kanamu sëriñ da ngaa war a yor melaw néew bu ñuy sang te jëmm ji tàbbi sunu biir wutalewuñu ko Cheikh Mamadou Fadil sëñ Fall lu dugg ci jataay boo xam ni dañuy sant Cheikhul Khadim kon ni ko sëñ Moustapha waxe mooy dëgg li fi nekk lépp Mbàkke sa alal la li fi nekk lépp say taalibe la say taalibe nga bëgg a dimbali moo tax nga sol sa dàll wii ñëw ne sa daraja toll na noo xam ni boo yónnee woon koo yónnee doy na mu ngi lay ñaanal nga yàgg fi téwér Maxtaar daa wax léegi lu am solo loolu ñun la ko waxal ba ñuy ñëw sa kër di toog ci sa jataay nga ñuy dimbali ci sa mbaax gii suñu ñëwee sa ndab ngay teg doonu wax yéen taalibe rek ngeen yem leen fële ndab li ngay xéwloo ngay wax kaay ñu bokk man ak yéen soo amee cant goo war a waajal ni demal ma ci télé sàngam boo demee nga waxtaan du ma fàtte jataay bi ma la demal RTS 1 noo ànd ma ak sëñ Maxtaar keroog bu nu waxtaanee nga bég jël mbubb solal ma ni ma dinañ la dégg di nga dem fépp dem naa fépp ndax man yàlla dogal na damay toog Nations Unies di conférence la yoonu murid kon dem naa fépp foofu doy na sëkk te bañ fay ñëw demuñu fenn te tey wër nañu àdduna bi yépp ci conférence suñ tur àgg na fépp te yaanu ko defal kon nu ngi ñaan nga yàgg fi te wér jataay bii ñëw gi nga ci ñëw sëñ Falloo ci ñëw sëñ Fàllu mi ci ñëw nag sëñ Ibrahima Diop al-Mashari yi dañu ko woon yabnal xadimi lazi yudaa bi fadilina maanaa la fadlaka la unsa wala zakaru sabaxta jiilaka fi ilmin wa fi adabin wa fi fadaili lam tazhër bi a fikkaru kon jërëjëf Mbàkke yàgg fi tawér tabarakallah sëriñ bi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh xanaa dañuy xam la rek lu gàtt rek li ngeen wax lépp lu ne wax nga ko ne nga li naa ne nangam yàlla def ko déedéet baax na sëñ Tuubaa moo day rëy boo xam ne ku muy dëgg ci yow rek loo génn danga ko nun nag jataayu sëñ bi lañ fi toll sëñ Muntaxa mi ngi leen di nuyu ak mboolem njabootu sëriñ bi jaarale ko ci sëriñ Moustapha Amdi Fall mi nga xam ne moo ko jotaayu Cheikh Ibra ak sëriñ Bas Xujja mi nga xam ne moo nekk Daarul Muxti jiite maam Thierno Birahim ak fu sëñ Tuubaa def dara ah jërë ngeen jëf fa tabarakallah ku ne wax na man nag seen mbokkum taalibe la mënuma dara waaye nag am naa lu ma gëm ci sëriñ bi loo xam ne mën naa ko dund lu ma nekk kii nag lii mu def yal na la yàlla fay sëñ Fallu Cheikh Mamadou Moussa mooy moom la bokkal sëriñ bi yaa may dégg sëñ Touba ko meññ waaye dafa jël léppam jox ko sëñ Touba waaye dafa am bis nag mu ne li fi yor dama bëgg na waxtaane ko de mu ne ko mu ne waa dama bëgg ngeen xam ne kii borom baraag bii ba muy def ni kenn fekk ko ci de ba sama mag di baax jaa ngi fi ba ci sëñ Mourtala mii waaye defuñu ci dara de mel na moom kott dong la woon de li fi nee nag kenn du ko mayee kenn du ko saraxe des koy jaay kon nag yàlla nu yàlla boole ca loola Maxtaar nag sama xarita man ba ma dalee ñëw ci cant ki du tey moo ma ko wax ndax man sëñ Tuubaa lay wër te nit ku baax la nit ku jub la te loolu rek la ñuy wut li fi des nag adduna dafa jax fi mu ne lu nay xew tey ku yeex li nga yore ko si ñëw dana ne meng te doo ko gis nañu yóbbu suñu taalibe gi ci roog seen te denc ko te jariñoo ko nag sëriñ bi foofu xooloo sëñ Seexu mi man na dara mënuma dara sëñ bee man dara nañuy bàyyee suñu bopp sëriñ bi te yaakaar ko tey yaakaar ko ëllëg te jub tey jaamu yàlla te nangu liggéey bu ko defee rek mu baax ñii nag maag mel na sëñ Seex laa ci bokk lu dara sëñ Moustapha ñoo ko bokk Njañ ñoo ko bokk sëñ Mbàkke suñu rakk soxna Ndey nag maa ko yar moom sama moom jànq bu ñaaw la kon nag
ñee sëñ Bousso bi moom dañ maa génnut benn yoon ndax mam ma arab la te mam Balla mooy am caatam te mam Balla fi des te ñooy mam Balla kon nag yëf yi kenn moomu ko sëñ Touba ko moom noo ko bokk ak yéen bu ngeen gisee ma doon def lu mel nii itam mooy nit ki duñ la may ay lépp nga jël lépp te duma goree di mukk ca dund waaye danaa fexe nag ba fi ma war a jam ma yam fa te tey soolam yi waaye nag nañ fexe ba xam ne fu waay ne na fa wut sëriñ bi bu ko footee mën na ko am ndax sëñ bi kat tasaare na waaye mag ñi bañ fi nekkee ñoom dong la xewoon booba ñu ngi ci jaamu yàlla ak doon ab jullit waaye bi mu ñëwee nag li yàlla dogal ci mu dañ ko nangu kon ñun tam nañ nangoonte te wóolante te yaakaarante te li fi xam ne ñoo ko bokk te bañ a xam ne kenn gënul kenn waaye nag ku jéemul dara doo ko mën a am sëriñ bi dégg naa li nga wax yëf yi sab jataaya dana seet dugg yu noonu dana ceew dañ leen a ñëw doon seeni kilifa waaye nag li nu indi mooy wëllëre waaye nag dañoo bëgg ngeen xam ne yëf yi jeexagul waxtaan wi des na mbokk yaa ngi fi mataal dana sant keneen dana war a wax li ma la wax waaye nag man nag ngeen yeewi ma dem te ngeen ñaanal ma man nag maa ngi ñaan ñi nga xam ne tam ñooy sama mbokk jàng xasida yi magalu sëñ Fallu gaa ngi ñëw bu leen ko fàtte na woon rek yaa kon yëkk a tàmbali yaa ak ñoom debbo di ko def si ñëw ma ne leen nu ñuy def ngeen di ñëw bu ngeen jàngee kër Soxna Mambar ba xëy ñëw sama kër di jàng ma ne waaw lii lu mu doon lii teñ koo dégg jéem a réyal ñu ne nañ ko réyal ba moo indi cant gi waaye béréwul bëgguñu suñu fi bopp moom lu ñu am rek na dellu ci sëriñ bi kon nag jërë ngeen jëf kon yi ñu ngi leen di sant yéen it ak sëñ Seck Male ak mboolem ku fi nekk Cheikh Diop Mbaye ñoom gone yëpp samay gone lañu ñii seeni baay laa daa àndal ñii seeni maam ñun ñoo fi des kon te Cheikh Diop Mbaye baayam ni mu meloon ci man sëñ takku mi xam na musta ñëw kër Cheikh sëñ Fay te jàll suuf ci man kon nag man yëf yi sama yëf la ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp tey sant jigéen ñi lu ngeen defal Maxtaar noonu ngeen ko defal lu ngeen waxal Maxtaar moom ngeen ko waxal yëf yi nag kenn ku ne da nga amee xarit seen xarit la xarita seen xarit la kon nag li fi des sëñ Tuubaa ko yor yàlla na leen dimbale te dimbale nu sëñ bi wasalaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf